أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ أحضر لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بصبر. نكونتني برب سبحانه وتعالى دوخ، فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله، آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. بربنا فلما أحس بيه عيسى منهم تنيوم الكفر أكبردي ينتي على عيسى دون أوغاي pour ñu gëm yalla top yalla waye nak dem na ba mujjigi gi gaay yu bari wéddi topuñ ko gëmuñ ko légui nak ci nonu Issa ñu né muy dox ba gis ay napp kat mu daaji leen ñoo na leen té ngeena ñew and ak man ñu wétal yalla napp kat yi ne ko muy mool kat yi ne ko ñun daal ay mool jën lañ tal waaye taluñ naan ay wéetal yàlla fekk ne napp nañ ba sonn mënuñoo am jën Issa ne leen abal leen ma mbaal gi ñu jox ko Issa sànni xëcc rek mbaal gi fees dell ak ay jën jën yum ponkal sax ñooñu tamit daal di ne dëgg dëgg yow mi amna lu yalla def ci yow dañu and ak yow dimbalé la lo nek rek ñu nek ci mota yesane man ansari ana kan moy dimbalé qala yesa waxne man ansari ana kan moy nek dimbal ñel ma qala gayinako qala daldi wax al hawariyuna ñu ñu xamne lañ tuddé hawariyuna yi nahnu ñun ansarullah ñoy ndimbal ak yalla amana gem nañ billahi ci yalla washhad sayda nañ bi anna naka ñun muslimuna way ummatu la ñel la muslimuna jibalu nañ Issa ba waxe lolu rek def karama gogo wala mujiza gogo su ko defé rek ñom ñu daal dina ko legi ñun ñoy say ansar ñu ñolay dimbalé rabbana suñ borom amana gem nañ bima anzalta ci la nga wacce te muy injil ne ko yow yalla gem nañ ci li nga xamne wacce nga ko te muy injil wattabana top nañ rasul yunut bi te muy isa top nañ ko legi faktubna bindñu ma shahidina ñu bokku ci way sédé yi ne ko top nañ légui nak bindu ñu ñu bokku ci way sédé yi waye fekk wa makaru pexé nañ loolu ay pexé rek la wa makaru ñu pexé wa makarallahi dogal ak yalla mune wallahu yal wa makarallahu yalla mom dal di dogal ndax yalla du pexé waye féri ñoo pexé nañ waaw makara daali dogal allah yalla wallahu yalla khairul makirina mom gën ci aji dogal yalla rek mom moy dogal kon magi nonu wa bani israël ba tay ak Issa yalla ne waskur fatalikul id qala ba waxe allah yalla ya Issa ya Issa inni naka man
متوفيك اجي فاتلالا ورافعك اجي يكتلالا الي جمتمن يلا وخنا لولو عيسى عليه السلام نكو عيسى فاتلكو الإيسى نيو ينتبي صلى الله عليه وسلم فاتلكو البيع لوخي عيسى نكو متوفيك ورافعك الي نكو عيسى كون دينا نينا دير waye lu ci manam yalla neena ko mutawaffika male fat moy ngeumna la waye wara fi ko yekatina la ila yajem ci man waye ken gisul bamelo isa ndax isa bagn ko wara ray la yalla jël ci nga xamne mo nekkon setané ba di rambaj fa isa dugg rek mu fexé ko laqati koku mo dem ba mu jigi yalla dadi def ay mbiram rek ba gaay ñu yaray ko légi nak ñu né fukk ak ñaar lañ woon ñuy dem ba ci kanam gis ñu manki muy fukk ak ben ñu né waaw bu nekké Isa mom lañ ray ana kon ku ñuy fukk ak ñaarel bu nekké nak suñ mbokk muñ ando nak mom lañ ray kon ana Isa yalla waxon wax ko ci alquran né wama qataluhu wama salabuhu walakin subiya lahum yalla dal mom moko yëkëti waye fi waxna ne innina kaman yalla mutawfika ji fatlala waye wara fi ka ji yekatilala ila ya jam ci man yekatinala nga jam ci man wa mutahhiruka may ajilla balla min alladina ci nga xamne kafaru wedinañ nga xamne ño wedinañ man malalla bal ci ñom ba nga xamne duñ man ci yow dara wajahilu aji defla alladina nga xamne ittabaa ka top nañ la nga xamne ñoom top nañ la man ma def fawqa alladheena ñuko we nga xamne ka faru wedd nañ la kep ku la top moy fete ko ci kala weddi te yalla nu la doxale ay mbiram kep ku gam yoonentibi sallallahu alaihi wasallam yaay fete ko keneen ku ko gamul mota yalla waxe sa ne ko wajailu aji def la alladheena nga xamne itabamuka top nañ la foq alladheena ci kaw nga xamne kafaru weddi nañ ila yawmi qiyamati jamba bisab yawmal qiyam summa marjukum top dana len delo ila ya ci man delu way bi moy ci man ngeen di delu ci man yalla kon fakum atel baynakum sen digante fima kuntum fakum dana atte baynakum sen digante fima kuntum ci lepp lu ngeen nekkon fi ci lola takhtalifuna di wute lepp lu ngeen nekkon di wute ci aduna bi japp len man yalla ma len di atté fa amal ladina nyaanya nga xamne kafaru weddi nañ fa wasibum dana len bugal asaban bugal shadidan mutat fi dunya ci aduna wal akhirati ak al akhira wa ma lahum dad la ñel min nazirin ku len di dimbalé yalla ne ñi nga xamne ñom nak dañu weddi yalla waye nak dana len mbugal ëlëk yowal qiyam waye dana len bëgal mbugal fi ci aduna te al-akhirat mit mbugalu a al-akhirah mo gëna metti fop yalla ne dana len ko mbugal de wata qur'anina fa amal ladina ñaña nga xamne kafaru weddi nañ fa wasibum dana len mbugal asaban mbugal shadidan mutat fi dunya ci aduna waw ci aduna dana len ci mbugal wama lahu fi dunya wal akhirati al akhirah wama lahum dad la ñeel min nasirina ku len di tere mbugalam yalla amal ladina ñi nga xamne nak amanu gem nañ wa amilu tu ñuy jëf as salihati faratak nafile yi ñi nga xamne gem nañ yalla tay def farata ak nafila fa nu wafim dana faylen ujurahum sen yool wan wafim dana matal ujurahum sen yol wallahu yalla la yuhibbu du fay la yuhibbu du beug aswalimina togn kat yalla beug togn kat kon togn baxut salika lolo natlo dal ko jangatal ay ka fa yow muhammad min al ayati mutke ci ay al quran wa zikri ak ware hal akim bad buñ xarañe ak attem ne ko li dal dañ la ko netali
pour mu nek aya nek alquran bi nga xamne mom lañ xarañé ak atem continue ba légui di wax nazara ni nga xamne dañu baye ko won ca najran ci commencement bop sar bi don laj yunti bi alayhi salatu wassalam ba légui rek ñom dañ don wax naan ñun dal yow yunti bi sallallahu alayhi wasallam yow dal do qana qana isa doomu yalla la ak la ci aju waaw yalla yoni wuko di wax ak mom legi nak yunti sallallahu alayhi wasallam dal di len di o ñom ñep na len o len sen doomi man dana o sama doom fatima waye dana o hasan ak husaynu indi len ye indi len sen doomi goori ak sen doomi jigen yi su ko defé buñ defé ñu ñëwaat ñu waat ne kep ko xamné neku ci deug rek yalla yalla alako ñoomi ñu daal xamné ñoom ñuñu ñoo neku ci deug wa yoonte bi ma ci deug loolu tax ñu bañ mom lay borom bi di waxné inna masala isa naka misalak isa indallahi fa yalla kama sali adam ko misalu ki xamné moy adama ndax ñoom dañ do wax naané isa lu tax amul bay dal yalla moko jur yalla ne len dedet wax len ne len misalu isa danaka mok misalu yont yalla adama mok misalu adama ñoyam ndax adama amut nday amut bay isa mom amna nday waye amut bay mota mun ina masra isa naka misalu isa indallah fa yalla kama sali adama kom misalak adama خلقه بن نج موم ادمه في تراب من تراب في سوف ادمه في سوف لنجو بند سما قال توب واخ له نيل كو كون نيكال منديف فيكون مودال دي نيك منديف كون كاي خانا لولو مو غنا كيمتان كي خامني سوف لنج بند رك لنج اوت اك اي ندخ اك تي اديو بند كو مو نيك نيت دي واخ نييب تي موم لنج بايي كو موي ادمه يالا نيكو خانا كون لولو mo gëna nek kemtan mota mu ne qalqo bin nañ ko min turabin mubayako ci suuf suma qala to wax mom yalla law ñal adama kun nekkal mindef fa yakul mu dal nek de al haqq deug mi rabbika tukki ci borom ne ko li dal moy deug te ci yalla la bayeko wala takun boy nek mukku yow min al mumtarina di bok ñuy sik sak di wérante buy bok ci ñooñu yalla na fa man hajjaka kep ku dag sante ak yow ci nasarani fi ci lolo pour isa min baadi ma jaaka ganna bam di kaleela min mi ci qanqam aw kon su boba dal waxal su nekké na ñoom wax ji leerna te ñoom xam nañ ne isa doomu yalla xam nañ ne yalla kenn la dañ ko wara wétal diko jaamu yoon yalla ne yonent bi bu nekké ñuñu ñangi xulok yow ba légui rek kon faqul waxal ta'ala kaylen wa olen na doñu o abnana ay dom sen wa abnakum ay abna do dañ o abnana suñu dom wa abnakum ñom ñu o seni dom wanisana suñu jigen ñu olen ñomit wanisakum ñu o sen jigen ñi waan fusana ñu genn ak suñuy bakkan ak suñuy bop waan fusakum ñoomit ñu genn ak seeni bop suma napta il top ñu waat fa najala yalna def fa najala dal di def laanatullahi rabbam yalla wala soy gel mande ak yalla alal kazibina yalla nek ci fen kat yi yalla ne yoonte bi sallallahu alayhi wasallam bu boba olen sen dom yek ñomi sen dom yi ñu genn jigen ñi ak say jigen ñep ñu genn su ko defé ngeen taxaw ngeen waat ne kep ku fenn yalna yalla rabbu ko yalna yalla alako ha yalla neena su baba duñ ko def de ndax xam nañ ne ñom nekkul ci deug mota borom bi ne inna hadha nakalli ñangat mumu inna hadha nakalul la huwa mom qasasun la nga xamne moy njangat al haqq buy deug njangat la li dal ab netali la bo xamne
dañ la koy netali mu nek deug ak al haqq mu nek deug way wa ma min ilahin amut ben bur ila allah kudud yalla amut kenn kuñi jamu kudud yalla wa inna allah naka yalla law mom al aziz moy aji not ci ngor al hakim moy aji xeren ci atte mom yalla yalla ne fayn tawalaw dem dedu nañ fa inna allah naka yalla alimun aji qamla bil mufsidin ci yaq kadni yalla ne bu nekké na ñuñu dañu dedu bañ yalla mu ne man qamna ñu yaq te dana len fay ba tay rek mu continue di wax ak yahudi ak nasarani waaw ñom ñu do wax naan ibrahim yaqul la ñi naan ibrahim du yahud waye nasaran la yalla ne yonti bi waxal ñom yahudi ak nasarani neen nañ ñew ci benn baat bo xamne ñun ñepp ñoo ci yem moy ñu jaamu yalla ta buñ ko bokalé mom la yalla di wax ne qul waxal ya muhammad alayka assalam ya ahla alkitabi e yen wa ko ñu téré bi moy yahudi ak nasara ta'alu kaylen ila kalimatin jëm ci benn baat sawa'in aji emo lañ ci baat bobu baynana suñ digënté wa baynakum ak yeen kay leen ñu wax benn baat bo xamné ñun ak yeen ñoo ci yem baat bobu moy ban allah na'buda buñ jaamu illa allah kudul yalla yal yonentu bi na leen ñew leen benn baat bobu daal moy buñ jaamu kenn ko dul yalla wala nushrika te buñ bokale bi ci mom shayan dara buñ bokale yalla wala yataqila buñ japp baaduna ñen ci ñun baadan len arbaban def ko muy yalla muné ko ñen buñ jël leneen def ko yalla min dunillahi tabay yalla nañ japp yalla rek waye buñ ut ay xërem wala ñu naan isa wala ñu naan musa wala husayr yu yeb ay waxi ñak xam la waye nak min dunillahi walis yalla borom bi ne fa in tawallaw ndem dadu nañ fa qulu wax len ashhadu sedelen bi annaka man muslimuna ay wetal yalla la yalla yonti bi waxal ñu ñu bu nekké dadu nañ ba nangu ño wax tawhid nangu ño wax batul la ilaha illa allah muhammadur rasulullah suba ba waxal ne wa qulu wax len ne len yeen ashhadu sedelen wax len sedelen bi annaka man muslimuna aji wetal yalla la muslimuna aji jebalu la yalla ne ya ahla alkitabi en yen wa ahla alkitab limalu tax tuhajuna ngene dag sante fi ibrahim ci ibrahim da ñang nan ibrahim do mom yahud la ñi nan ibrahim nasaran la te ibrahim mom ñewna ba dem yahud amut ñewna ba dem nasaran amut kon lutax ngeen di wax lolu yalla na len nimatu lutax lima lutax tuhajuna ngeen di dag sante di xuluk fi ibrahim ci ibrahim wama unsilat ak la waccna tawrat wal injil wama unsilat waccewuñ tawrat wal injil ak injil illa min ba'di luma ci gannaaw ba yonent yalla ibrahim ñewé ba dem ci lan daldi wacce tawrat ci lan daldi wacce la nga xamne moy injil lool lepp gannaaw ba yonent yalla ibrahim demé la kon lu tax yeen ngeen di wax lolo afala taqilun lu tax ngeen du ngeen xelo lu tax amulen xel a yegal antum yeen a ulay ni hajatum dag sante ngeen fi ma ci la nga xamne la kum ñen la len in mun xam bi ci lola lu ngeen di wax ibrahim nak mom xam ngeen ko ndax jang ngeen tawrat jang ngeen linjil waye lolo su ngeen ci xulo xeyna sax xam ngeen ci asilaf waye falimalu tax tuhajuna ngeen di dag sante fi ma ci la nga xamne laysa lakum de di len ñeel
bi ca lola ilmun qam ngeen xamne mom xamul len ci dara lu tax ngeen ci dag sante nane sa yalla la wala doomu yalla la lolu tax yalla ne wallahu yalla ya'lamu qamna wa antum tayen la ta'lamuna qamulen de yalla mom xamna lepp waye yen xamulen mu daldi wax fi tontu bi ye yeb dalen don yedd waye fi dalen tonto ne len ma kana nekut ibrahim ibrahim yahudiyan di yahud wala nasraniyan nekun nasaran nekun yahud nekun nasaran walakin wante kana nek na mom ibrahim hanifan di jeng walis lu jeng waw ñu ne jeng plus jeng egal djub kon ibrahim mom nun la def moy hanifan moy jeng walis lu jeng moy dina ju set wecc ci la nek musliman moy aji ummatu nek di ummatu top yalla wama kana nekut mom ibrahim minal mushrikina di bok ci bokale kat yi ibrahim mom bokale wul mom moy abul tawhid mom dafa juddu rek commencé yalla dafa ko tawfiq muy sét yalla di wër yalla diko wété guddi ak bëcëk mota yalla ne wama kana nekkul mom ibrahim minal mushrikina bok ci bokale kat yi inna awlan nasi bi ibrahim ñom yahudi dañ dan wax naan ñun dal ñoo gëna yeey ci top ci ibrahim da ibrahim mom bokula ci ismaeil bokula ci yonti yalla yaqub ta yaqub mo jur domam yoyu muy fuk ak ñaar ci la yahudi baye ko kon ñun dal ñoo gëna ay ñi ñi top ñu way ñi top ibrahim yalla na inna awlan nasi ñu gëna ay ci ñi ñi bi ibrahim ci ibrahim lallazina mo ñi xamne attaba'u top nañ ko ñu top ibrahim dal ñom ñoo gëna ay waw wa hadha an-nabiyyu akbila yununtu mu yonti yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ñi nga xamne topon nañ ibrahim ñom ñoo gëna ay ci mom waye wa hadha an-nabiyyu ak ñu top yonti yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam walladheena ak ñaan nga xamne amanu gëm nañ ta muy julit ñi wallahu yalla wali yu aji mengola almu'minina ñu gëm yalla yalla dal cipp ku ko gëm mu mengola waye ku ko gëmut nak su boba timit dula mengo waddat mi ben ta'ifatun kurel min ahli alkitabi ndax dafa am ci yow ahli alkitabi ño xamne ñi nga xamne julli ñi nekkon ay sahaba ku melni bilal ak ñi ci aju dañu nekkon ñu ñak amuñ dara legi nak ahli kitab da dina len ñew len dug suñu diine ji su ko defé ñu jox len alal ju bari lu ngeen bëgg ñu jox len ko ñom ñu bañ ñu ne len nak dañ len di tekk fu bëgg xex ak ñom po ray len mom la yalla di wax ne waddat me benna waddat bëgg na ta'ifatun kurel min ahli alkitab ci wa ahli alkitab law yudillunakum su ngeen delu won law yudillunakum yelantu won ngeen reer ba ñoo suñu diina ji yalla ne wa ma yudilluna reeraluñ ñoom yahudi illa anfusahum lumay seen bopp wa ma yas'uruna te yeguñ ko de ñoom reeraluñ lumay seen bopp waye yeguñ ko ya ahlul kitabi e yen wa ahlul kitab lima takfuruna lutax ngeen ni weddi bi ayatillahi ci ay yalla yi lutax ngeen di weddi ay yalla muy alquran wa antum tayen tashhaduna way sede ngeen lolo way jano ngeen lolo yena gëna xam lolo ya ahlul kitabi e yen wa ahlul kitab lima talbisuna lutax ngeen di jaxase alhaq deug bil batil ci tiaxan lutax ngeen di jël deug diko jaxase tiaxan wa taktumuna ngeen di nebb alhaq deug wa antum tayen ta'lamuna qam ngeen ne lolu mo moy deug legi nak bañ waxe lolu ñu ne legi nak lu mëna xew moy legi ñun dañu complot ñun yahudi ak nasaraani legi ñu dugg ci diine
Muhammad legui buñ duggé ci diiné Muhammad suñ duggé rek suñ bayé ba becc ak jot rek ñu né ah ñun dal déllu war nañ ci luñ nékkon ndax gisun ci diiné Muhammad dara luñu doy mu né ñu né suñ ko défé su boba dana am ñu bari ño xamné nékkon nañ ay julit su ko défé dana génn ci diiné ji add ak ñun loolu la yahudi wax mota yalla né waqalat waxna taifatul quran min ahli kitabi ci ahli kitab ne aminu gem len billazi ci li nga xamne unzila wacc nañ ko ala allazina ci nga xamne amanu gem nañ wacc annahari dig beccak ci njel benu beccak gara geni gem waye wakfuru ngeen weddi akhiruhu ci mujjantelu beccak ga moy su ngeen deme ba ngon rek ngeen daldi weddi lalawum bo ñom julit ñi yar gi wona ñu delu ci suñ diine ji lol lepp nge katchor ak bon motax yahudi ak nasarani dan def lu mel nono yalla ne wala tu'minu gamun illa duñ gam wala tu'minu duñ gam muk illa liman ittaba lumay nga top dinakum sen dine yalla ne ko ñom ñoñu duñ gam lumay nga top sen dine yow yonentu way nak bu ko top de khul waxal innal huda naka njub hudallahi moy njubu yalla yalla ne ko njub deug deug moy dine l'islam an yu'tiya borom bi ne ko inna huda naka njub hudallahi moy njubu yalla an yu'ta ba jox ahadun kenn misla ma utitum kam lam len joxol aw wala yuhajukum dañi dag sante ak yeen inda rabbikum fa sen borom ndax ñom ñi ngi wax naan lutax yalla jox ñi xam xam bi nga xamne mom la joxol yonent yu ñu jëkkoon lan mo tax wala tax ñuy dagg sante ak ñun ci tawrat ñom dafa melni ñom ñoñu gëna xam tawrat te ñom ñom dañuy oté ne yalla kenn la heza du doomu yalla loolu lan mo tax ñom yahudi ñoy wax loolu yalla ne qul waxal innal fadla naka ngeneel bi yadillahi man ci loxo yalla yoti mo koy jox wa bi yadillahi man ci katan ak yalla wala man ci loxo yalla yalla rek mo am ngeneel yoti dana jox ngeneelam may yasha ko ko so yalla mo jël ngeneelam jox ko kep ko ko so wallahu yalla wasi'un ajiyatula ci ngeneelam waya alimun aji qamla ci lepp lo xamne do ma adamay ñong koy def de yalla xamna ko yaqtasu bi rahmatihi ma yashaa yaqtasu dana mu jaglel mom yalla moy jaglel bi rahmatihi ci yermandem man yashaa ku ko sof wallahu yalla sul fadli moy borom ngeneel al azim bay aji mag yalla mo am ngeneel lu mag ken amut ngeneel ku dul yalla borom bi ne ci ahlul kitab yi amna ci ño xamne nak dañu manu won suñ leen denké alal alal jannu man di tollu dañ koy té ba seen borom soxla ko ñu jox leen ko waye amna ci ño xamne so leen denké alal wala nga lebal leen bala nga ci jot haduna bi yeb danañ ci jot fu nek waji dana dugg kalamé la munen yahudi nu lañ melon waye nak ba tay ji ni nit ñi sax julit ñi amna ñu mel nonu amna ci ko xamne soko denké alal wala nga lebal ko soko soxla rek wala bu amé day ñew delo la ko ben ciow du am waye amna ci ko xamne soko joxé hay bala nga ci jot fu nek bo may tut plis ngeen di muju lool nak jikoy na ahlul kitabi la mata yalla ne wa min ahlil kitabi wa min ahli kitabi amna ci ahlul kitabi man ka nga xamne inta amanu soko olo ba denk ko bi khintarin ci alal ju bari yu adi dana joxe ko ilayka jëm fa yaw ko meena abdullah ibn salam soko denkon lum bari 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 mom bu ñewé so ñewé laaj ko mu jox la ko ñu ne amna ben way bu ko denkon sax lu tollo 1200 uqiya lu tollo ña junni ak ña témèr ci ay uqiya
ak wurus ba waja soxla ko ñew laaj ko mu jox ko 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 moy abdullah ibn salam mu jigi tourna dug ci l'islam motax yalla ne wa min ahli kitabi amna ci ahli kitab man ka nga xamne inta man usoko olo ba jox ko bi khintarin ci alal jubari yu adi dana joxe ko ilayka fa yow or boko soxla mu ad mu delo lako waye wa minhum amna ci ahli kitabi man ki nga xamne inta man usoko olo ba jox ko bi dinarin lo tolok dinar la yu adi du ko delo do ko jox ilayka jëm fa yow illa ma dumta lumay da nga sax qa'iman di taxaw alay ci mom lumay da nga sax di taxaw ci mom rek nang ko deloma jox ma sama khalis ba nit ñi jotti neena nun dal le mbir mi mel kon kep ko xamne da nga am soxla ba ñew abbu ñu abal la ngal la bo amé delol so amon nga wax ku la ko joxon nga ne ko amaguma ko ci ndiek ak teranga waye nga abbu nga am baña delo wala nga am diko jaay doole lul lepp sharia yonaluko borom bi ne salika lulo bi annahum naka ñoom qalu wax nañ laysa alayna det laysa sabilun det ben yon alayna diñu war fi ummiyin ci ummiyin xam nga lu gëna bon lañ daan def ñoom yahudi ak nasarani ndax dañ naan kep kuy ummiyu ci ñoom ki nga xamne dafa am xam xam amna sañ sañ lek alalu ki nga xamne mom xamu dara moy kom tay jamono ji ñu ne kep kuy borom xam xam am nga sañ sañ sula ko amul xam xam denke alalam nga jël ko lek ko te do ci am ben bakkar ñom lool lañ daan wax yalla ne len dedet lool lepp bakkara yow mam xam xam kay yow ya wara gëna manu sax ci ki nga xamne amut xam xam motax salika lool bianam ñako ñom qalu dañi wax ne laysa sabilun det ben bakkar alayna diñu war fi ummiina ci ummiin moy ko xamu dara buñ lekke alalam lolu amuñ ci ben bakkar yalla ne wayaquluna dañuy wax alallah ci yalla alkaziba ñeel fen dañuy fenal yalla rek diko wax waye nak lolu deug de wahum ñom yaalamuna xamnañ ne dañuy fen ndax naan borom xam xam ci ñom su ko ko amut xam xam denke alalam amna sañ sañ lek ko te duko fay lolu waxi ya waxi neen kessala wayaquluna dañuy wax alallahi ci yalla mala alallahi ci yalla alkasib annar wa hum tanum ya'lamuna qamnañ ne li ñuy wax du deug de baromina balla an kay man awfa kep ku matal bi adi ci dehal wattaqa tamragal yalla fa inna allaha naka yalla yuhibbu dana mu fay almuttaqina ñu ragal yalla yalla ne kep ko xamne matal na sama dehal waye andak mu ragal yalla kuko de man yalla dana ko fay mota bina balla an kay man afa kamatal na bi adi ci sama dal wala bi adi ci dalam wattaqatam ragal inna allaha naka yalla yuhibbu dana fay al muttaqina way ragal ni inna allazina naka nyaani nga xamne yastaruna dani jenn bi adi allahi ci dal ak yalla wa aymanihim ak sen kolute sen kolere ak sen ngagn diko jenne sama na njek qalilan gu new muy mbiru aduna bi rek tax ñuy soppi lolo yalla ne ulaika ñoñu la gay la qala qadid ben cieur amuñ ben cieur lawum ñeleen fil akhirati ci al akhirah yalla ne ñoñu amuñ ben cieur ëlëk ci al akhirah wala yukallimuhum la utayalla ëlëk du wax ak ñoom yalla du len jox ben cieur ci al akhirah waye du wax ak ñoom wala yanzuru du qol ilayhim jëm ci ñoom te su boba timit yalla du len qol ak yermandem yawmal qiyamati bisapinji wala yuzakkihim te defu selal len ñoñu duñ sel du yalla du len qol yalla du len yeeram
yalla du wax ak ñom yalla du def ci ñom ben cieur ñooñu nga xamne dañuy soppi wax yalla diko jenne ay ñeggu neew ak neewa neew borom bi ne wala yuzakkim defu selal len wala hum ñenaleen asabun bugal alimun bu aji metti yalla ne ñooñu dal bugal mu metti mo taxaw di len di xaar wa inna minhum amna ci ñom ahlu kitab la fariqan kurel yalwuna dañuy nebbu alsinatum sen lamin bil kitabi ci tereba li taxibu ngir nga ñott ko min al kitab mu bok ci terebi ndax dafa am ci ahlu kitabi ñom buñ dan jang terebi moy sen tawrat ak linjili suñ demé ba xamné dañuy gis fofa baat bo xamné yalla daf ko wax ngir di len di yedd wala ngir di len di khas su ko defé ñom dañuy bu ñëwé ba ca baat ba buñ koy jang ba ca baat ba rek dañ koy ngun nguti wala ñu indi waat benen baat bu bokut ak baat boba nefa ku xamut yaakar nañ lolu dafa bokku ci tawrat ta fekk na bokku ca yalla ne lolu ñom ñuy def lepp man xamna ko yalla ne wa inna minhum amna ci ahlul kitab la fariqan kurel bo xamne yalwuna dañuy nabbu alsinatum salamiya bil kitabin ci tereba bi kitabi ci tereba ni taxibu ngir na ñott ko mena kitab mu bokku ci tereba muy ñu yaakar na ci terebi la bokku te yalla ne ma huwa den mom min al kitabi mu bok ci tere ba wayaquluna dañuy wax wa mom min indillahi magi baye ko ci yalla suñ koy wax nak dana li yalla moko wax ta fekk ne yalla waxuko ñom ñoko ci duggal yalla ne wa ma huwa den mom baat bu ñuy wax fofa diko duggal fofa min indillahi muy bok ci yalla wayaquluna dañuy wax alallahi ci yalla alkaziban nar dañuy wax rek di dudal yalla di nar wahum te ñom ya'lamuna qamnañ ne li ñuy wax du deug ñom dañuy fem rek motax waye du deug gëna lolu yalla di wax ba tay rek yow diek nasarani nga xamne ñom dañuy wax naan yalla dañuy wax yoonte sallallahu alayhi wasallam ndax ba wafdu nasaran najaran bi ñewé ci makka yoonte bi daf leen fa dalal ñu nekk fofa ay fan yonti bi di len jox lek ak nan ya ci aju ñuy waxtaan ak yonti bi di len di ye ba mu jige ñu ne ko yow dal da melna da ñuy o sa bop dal yow dal fi na leg yow da nga wax pour ñu jaamu la wa pour ñu jaamu la mom la yalla di wax ne ma kana yel li bashari ñel ben mbindef an yu ti yow ba joxef ko allah yalla al kitaba tere wal hukma ak ate muy sharia wa nubuwata ak nubuwa suma yaqula top muy wax li na signal nit ñi ko no nek len ibadan di jam li ñeel ma min dunillahi tabayyal yalla ne lolu yellu ci ker wa junti bi ñeme wax lolu yalla ne je jaadu ci ben mindeef bo xamne man dama ko jox tere muy alquran ma jox ko mu am ikim hukuma muy ate sharia jox ci mom nubuwa ba pare muy oté nit ñi nan len jaamu len ma tabayi yalla yalla neen lolu yellu yellu ci kete waaw te lolu yoonte sallallahu alayhi wasallam duko def mu mota yalla tontul ko ne ma kana yellu jaadu li basharin ci ben mindeb an yoti yahu ba joxef ko allah yalla al kitaba tere wal hukma ak ate wa nubuwata ak nubuwa suma yaqula top muy wax li nas nit ñi ne ko no nek len ibadan di jaam li ñeel ma min doni lay tabali bayi yalla walakin wante mom kay kunu mom yonti bi dalan wax nan nek len rabbaniyina di rabbaniyin muy ay jang kat ñi nga xamne dañu geeju ci xam xam waye geeju ci selal yalla geeju ci top yalla ñooñu la yonti bi di len wax fexaleen ngeen nek rabbaniyun xam nga nek ibadallahi mom yomuna moy di jaamu yalla waye dem ba ag ci maqam rabbaniyun lolu nak benen garal la motay yonent bi
pour bu nek lu la daan digal ñom nan len wa kunu rabbaniin nek len ay rabbaniin bima kuntum ci lu ngeen nek ta'lamuna diko xamle ci lu ngeen ni xamle fexaleen ci nek rabbaniyun alkitaba ñel tere bi wa bima kuntum ak lepp lu ngeen nek tadrusuna diko jangale fexaleen ci nek lolo yalla ne wala ya'murukum du digal len mom muk anta taqsu ba ngeen japp al malaikata malaikai yalla yonent bi du len digal muk nan len wa nabiyina yonent arbaban nek ngeen mu nek yalla dedet lolo kay du jado wala ya'murukum defu digal len anta taqsu ba ngeen japp al malaikata malaikai wa nabiyina ak yonent yi arbaban def ko mu yalla dedet lolo amut ay ya'murukum ndax defna digal len bi kufnu ci weddi ba'da is antum ba gannaaw yeen muslimuna ummatu ngeen ba'da ginnaaw gi wa mune ndax yeen daf len di digal pour ngeen weddi ta gannaaw ba ngeen nekke di julit ay amurukum ndax dana digal len bi kufin ci weddi ba'da gannaaw gi is antum ba ngeen nekke muslimuna di gem yalla wa fatalikul mu genn ci lolu ba tay di wax rek yalla dehal gum dehalante mbollem yonentou yi yonentou bu meuse ñew bala yalla diko yonni waxna ko ne ko amna ko xamne dana ñew mucc ak jamono muhammad lay tuddu ndax gem nga ne sama yonentou la ndax dang ko nangu top ko waw yonentou bu ne waw bu yonentou ba waxe waw yalla dal di koy dogo yonni motax kon yonentou sallallahu alaihi wasallam yagna ñi ñep xamoon nañ ko ndax yalla ma sey yoni ben yonent lu may wax nako muhammad sallallahu alaihi wasallam mom la yalla di wax ne wa fatalikul is aqsaba jappe allah yalla misaqan nabiyina dehalak yonent ya dama ataynakum bam len joxe min kitabin ci tere wala ikmatin ak xam xam hikma muy até bam len joxé la nga xamné moy nubuwa ga jox len téré top na len suma jaakum top da len dikkel rasulum yununtu musaddiqun aji deugal la lima maakum la nek na fa yeen muy téré yuma len jox téré alquran bu ñëwé daf koy deugal way yununtu bu ñëwé daf koy deugal yalla wax yuyu yalla moy wax bepp yonentou bum beug yoni rek dana la wax li la tu'minunna ndax da nga gem bi ci yonentou boba ndax yonentou bu may mujjé yoni suñu wé dang ko gem wala tansurunnahu ndax dang ko dimbalé qala wax yalla ne ko a aqraftum ndax saxal nga lolo ndax saxal ngeen lolo wa qasum ndax japp ngeen ala salikum ci lolo isri muy sama dehal sama kolere ndax japp ngeen ko yonenti ne ko qalu ñu ne ko aqrarna saxal nañ ko qala daldi wax mom yalla ne fashhadu sedalen wa ana man maakum andna ak yeen min ashahidina bok ci way sedey gis nga de yalla bam waxe yonentou bum na la yonni da la wax na le bala ma lay yonni nak amna sama yonentou buy mujjé ñew muhammad lay tuddu dana ko jox téré kuku su ñewé ndax dang ko dimbalé ndax dang ko gëm saxara lolu bu nekké nang nga ko ma yonni la soko nangu nak ma bañ la yonni su ko defé yonentou bi benen yonentou boba ne ko waw su ñewé dana ko gëm dana ko deggal dana ko dimbalé dana ko saxal yalla dal di nomé koko def ko mu yonentou motax yonentou yeb ba ñewé sen xet wax nañ len ne len amna yonentou buy mujjé ñew na ngeen ko top motax yalla ne qalu ñu ne aqrana saxal nañ lolu xala dal di wax mom yalla ne fashadu sedelen wa na man maakum andna ak yeen min ashahidina bok ci way sede yi yalla ne man bok na ci way sede yi sax way faman tawalla kep ku deddu faman tawala kep ku deddu mune ba'da salika gannaaw lulu ah fa ulaika ñu la gay hum ñom al fasiquna ñoy way gennu top ñi
kep ko xamne nak da nga wax ne sedena lolut dana deugal yonentou bi ngama yoni la gannaaw yonentou bi ñew gamoko wala waxoko say xet yalla ne su wala yow ci fasikh yi rek nga bokku borom bi ne attaquna ndax da ngeen di sakku attaquna ndax da ngeen di sakku khayra din allah wala afaq khayra din allah tabquna ndax ludut moy afa tabquna ngay jël ne ndax da ngeen da ngeen di sakku khayra lenen din allah ludut din yalla ji ndax da ngeen di jël lenen def ko moy din yalla afa khayra din allah tabqun ndax lenen ludut din ji tabquna mom ngeen di sakku te wala ñel nako mom yalla aslama ak ummatu yalla ummatuna man fi samawati lepp lu nek ci asman ummatuna ñeel yalla wal ardi ak lepp lo xamne ma ngi ci suuf batay momit ummatuna ñeel yalla lepp lu nek ci asman day jaamu yalla garab yi sax dañuy jaamu yalla dañuy sujood waaw suuf si day jaamu yalla gawaaw janaawi bu ci xey rek jaamu wa yalla yalla ray la kon da ngay gis ne doom adama rek ak jinne ñom ñoo xey ñom ñoo am fit ñaka jaamu yalla te yalla timit momit yermandem bayi len fi du len def dara ba bañuy jéggalu way li nga xamne mom moy jama daade ak ye ci aju ku ci jaamu yalla yalla ray la ci bisbu motax nit ak jinne ken gënu leena deugar bop mota yalla ne lepp lu nek ci souf da fay top yalla mo xam mu neex ko mo xam mu naqadiko way day top yalla wala wagnel nako aslamu ak top man fi samawati lepp lu nek ci asman wal ardi ak lepp lu nek ci souf tawan ci la nga xamne mom moy tawan wa karha moy mu neex ko wala mu ñak ko neex wa turjauna defna delo ilayhi jëm ci yalla yalla ci mom lañuy delu de waaw delu len ci yalla bala ñu len di delo wax ju wër gi nono moy nañ delu ci yalla bala ñuy delo ci yalla ndax kenn ku nekk ci ñun dañ la delo fa nga baye ko won kenn ku nekk fu baye ko ci yalla kon nak kenn ku nekk suy ñibi deukum lay delu waye duna wax ne ma ngi ñibi dem ci benen dekk waye dekk ba nga jëm kay fofu rek ngay taggo kon lumay ñun ñoy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun lumay ñoy wax lolu lool moy lan moy na ci yalla lañ baye ko te ci yalla lañuy delu motax bu nit genee aduna sax da deg ñu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun waju deug la waye iska ndax ku genee aduna rek lañ ko wara wax waye nak fepp rek dang ko wara wax ndax ci yalla nga bayiko way ci yalla ngay delu kon nak ñu delu ci yalla bala ñuy delo ci yalla lolu mo wër moy ngay julli del or del wax wax ju bax del jëf ju bax del jéggalé del jëlalé lu nekk rek muy lu bax nekk ci motax yalla né lepp lu nekk ci suuf rek day sabbal yalla te ñun ñëpp ci yalla lañuy déllo xol waxal yow muhammad alayka salam amana gëm nañ billahi ci yalla wama unzila ak la wacc na alayna fa ñun ak lepp lu yalla wacc ci ñun gëm nañ ko wama unzila ak lepp lu yalla wacc woon ala ibrahim ci yont yalla ibrahim wa ismaila ak lam wacc woon ci ismail wa isaqa ak isaqa wa yaquba ak yont yalla yaqub wal asbat ak domiya wama utiya ak la joxe won nako musa wa isa ak isa wa nabiuna ak yununtiyo ak yununti mi rabbihim tukke ci borom bi ñun de lanu fariq duñ takale bayna hadin digante kenn minhum ci ñom ben yununtu duñ ko takali duñ wax ki moy yununtu kedu yununtu dedet wana ñun muslimuna way ummatu lañ law ñal yalla muslimuna way selal lañ lahu ñeel yalla moon yabtaqi kep ku sakku khayral islam lul islam diina nga def ko muy diine kep ko xamne
dagay jël leneen lu l'islam nga yaakaar ne lolu moy diine ah su boba fa lañ yuqbal defu nangu fa lañ yuqbala defu nangu minhu ci lola wa wate mom fil aakhirati allak ci alaqira min alqasirina da fay bok ci pert kat ñi amna nak ñi ñu bon ño xamne dañuy bind alquran def ko kamil waye day am baat yo xamne dañ koy dindi bokku na ci baat yu ñi dindi moy waman yabtaqi khayral islami khayra gi dañ koy dindi indi fa islam rek xam nga tay bu boba bu koy xali di jange nonu firimi su boba da fay sensé te lolu moy kep ku sakku l'islam def ko muy diine moy ne yalla du nangu te ëlëk da ngay perte xam nga lolu musiba la waw motax kon kamil legi bari na waye nak bo ci jenn wala bo ci xol baye ci xel bu baakha baakha baax da amna yo xamne yahudi ñokoy bind am ño xamne nasrani ñokoy jema tradir ne dañ koy bind te fekk ne baat yu bari dañ koy avancer diko fa dindi xam nga tay baatam khayra gi soko gisee nga yaakaar ne lolu ndaw la waye suñ ko bind dindé ci aya bi rek su boba musiba amna baatam khayra gi rek buñ ko ci dindé rek musiba amna ndax su boba dañ na won yabtaqi kep ko sakku islam islam diinan def ko muy diine fa lañ yuqbala duñ nangu minhu ci l'islam su boba musiba ñew waye yalla waxul lolu def ne waman yabtaqi kep ko sakku khayral islam ludut islam kep ko xamne sakku nga ludut l'islam kon khayra gi fokk mu ñew mu ne diinan def ko muy diine su boba fa lañ yuqbala duñ nangul minhu ci lola wa huwa tamam kuku sakko alak yawmal qiyam fil akhirati ci alakhira min qasirina day bok ci pert kat ñi yalla ne kayfa yahdi nak lay jubale allah yalla qauman ay nit ño xamne kafar wu wedd nañ bare imanem ganna bañ gëme nak lay nit ki di gëme ba ca gannaaw gamu weddi wat koku nak la kay yalla di jubale da yalla ne kayfa yahdi nak lay jubale allah yalla qauman ay nit yo xamne kafar wu wedd nañ bare imanem ganna bañ gëme wa sayidu ñu sédé wonne anna rasula naka yonentu bi haqqun deug la wajaahum tadikal len al bayyinatu lay wex ya wallahu yalla la yadi du jubal al qawman nit al zalimin ton kat yalla du jubal muko ton kat ulaika ñoy la gay jazaahum dana fay len an al alayhim nek na sen ko la'natullahi sorek yermande yalla ñoñu defoon lolu moy gem yalla bam neex len ñu weddi yalla weddi yonentu bi yalla ne ñoñu ah sen fay moy ne yalla da len toroxal ëlëk yowmal qiyam waye yalla da len sori yermandem wal malaikati ak malaakai timin nonu wan nasi waye nit ñi ñoom dañ len rebb ndax nit mom man na rebb kefer man na rebb nasaran waye rabb ak yalla mo xaju ci dom adama motax la'natullahi sori yermande yalla ngay wax waye wal malaikati ak malaakai timit wan nasi waye dana rabb ko nit ñi dana rabb ko ka ajmaina mbolem sen khalidina way sax lañ fiha ci safara sosa la yuqaffafu defu oyofal anhum ci ñoom al asabu mbugal ma yalla ne ñoñu alak yawma qiyam dañ leen lak ba sen derin ñor wex tal waw su ko defé rek ñu salat sen yap wi der su ko defé lakkat leen ñu dem safara nunu rek lañuy dekké buñ leen lakké ba yaakaar ne dañuy xam ñu balé nonu rek dootuñ yëgëti dara yalla na dédét kulama najjat juluduhum badalna am juludan khayra li yasuqul asaf waxtu ñu lakké sen deri bañ yeen deri bam lak ba xam ñu salat sen yap wi benen der dal di leen koy joxaat dugalal leen ci safara lakkat bañ xamaat nun rek lañuy dekké kon nak lolu bu koy doom adama di xalaat wax deug yalla wana gogoru ba top yalla ci aduna gogoru jaamu yalla ci aduna gogoru di wax lu bax ci aduna gogoru di def lu bax ci aduna ndax ëlëk yalla boole ko ci ñu muy dugal aljanna waye top sa banexu bakkan di nax nit ñi di ngeer nit ñi di jew nit ñi di togn nit ñi ba nit ñi ragal la ragal
ba so ñëwé sax ñin ñëppay tiit ndax sax ay ak sa bërik histoire lolu ku nekk war na ko daw ndax ëlëk fa la yalla di xaré fofu kenn yéena ko kenn waye ku fa duggu ben seconde rek da nga xamné wallahi yalla sulu baho ne la delu watal ci aduna su ñëwaaté fi da nga jaamu yalla ba ñin ñëpp tiit kon bala nak bis bobu di ñëw nit ki di réccu ay jëfëm yu bon warna fexé delu ci yalla gogoru tup top ci yoonu bax ba ëlëk mu dé yalla duggal ko aljanna motax yalla né ñuñu nga xamné dañoo wéddi yalla gëmu ñu ñontuy di def lu bon ñuñu dana leen duggal safara waye la yuqaffafu anhumul azab ñoña duma oyofal ci ñom ben mbugal waaw mbugal mu metti bu ñew rek benen bu ñewaat moy gëna metti amut kenn kuy taxaw naan yalla dimbalel diw bal ko wala yalla kaama joxla 1 million nga bal ko amut de wala kaama joxla sama dom ji pour nga bayima amut de bis bu nga xamne yaay day daw dom dom dana gis bayam xol ko rek dal dina beret daw ngir laqatuko nga tok bam yag gis bayyi gis domam bam yag rek daw jadd koñ ngir laqatu domam ndax ma ngay bañ dom je ñew na ko bay yow yaam warona def nangam ci aduna defo mako yaam warona jangal yaam warona tek ci yoonu bax yaam warona def nangam legi nak lulu yalla daf koy jilat bay ja ohat ko bam ñew nako yow lu tax sa dom ji nga sagane ko lu tax nangam legi bay ji lulu lay bañ motax bu gisee dom ja rek suko defé timit rek daldi daw jadd ngir bañ dom ja sonal ko nday ak nu bëgge domam mos ëlëk yowma qiyam yaay dana gis domam tok bam yag rek daw pour jëm di laqatu domam ngir bis bobu metti gumi metti yalla ko wax yawma yafirul mar'u min aqihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani li kulli imrihin minhum yawma isin shahnun yukhni kon bis bobu kenn ku nek rek war nga ko wajal bala muy ñew mota yalla ne bis bobu la yuqaffafu defu oyafal anum ci ñom al asabu mbugal ma wala hum de ñom yunsaruna ñu leen téré mbugalam yalla amut kenn kuy téré yalla ne diw bu ko jox xam nga tay ci aduna man nga togn nit ki sax mu yobbu la police wa su ko defé nga wax ak gaay na wa legi ala man nañ la joxel ñaafuki juni wala joxel téméri juni su ko defé ñu bayila so sam mbokk lijeenté lolu joxé ko ñu bayila nga dem sa yoon waye al-akhirah lolu amu fa dé yalla bayiko ma joxla nangam lolu amu dé wala hum yunsarun illa allazina yalla ne lumay ñi nga xamné tabu tubon nañ min ba'di salika gannaaw lulu lumay ko xamne dal nga def jëf ju bon waye gannaaw gi yalla dimbal la nga tuub di jaamu yalla di selal nek ci mbax yalla nak ñuñu kon dana len jéggal te ëlëk dana len duggal aljanna motax tuub du wessu nit ki bu mu toll ci ay bakar wala bu mu toll ci ay moy yalla nan sama moy yalla gi dafa bëre ba man suma tuubé yalla duma jéggal dedet ki xamne mo ray amsa mangi nono hamsa ibn abdul muttalib mom mi nga xamni jambaru fak teud la won waye kelo oud lañ ko ray waye ku ko ray moy ben way buñuy wax rek wax siyu waw moko japp xol ko rek ci xare bi diko xol fekk ne sangam daf ne ko yow topal ma wax si topal ma hamsa soko gisee rek yow da ray ko boko ray rek ma gorel la te mo don hindi legi nak wax si top ko rek top ko bam gis ko rek jaadu koy ñatt xet bi jam ko ko rek mu dal ko ci xol hamsa daldi teud rek daanu ndaysan hindi ñew ak wax si yu ñu xar de nibi genn xol bi daldi koy yeey dem ba ci yonti sallallahu alayhi wasallam mu busu ko ne ko sa xol mbokk ma ngi ni waaw yena ma dal yena defon nangam ak nangam yonti ne ko ah wallahi am nga sens ñun suñ deret kep ku ko ñam rek taxé nga ndaysan hindu mu dem ba ab jamono mu ne da fay bëgg tuup waye mu ne ndax lu mu def ci lu mu ray ci ay doom adama ak nu mu rayé hamsa lulu ndax yalla dana ko ko jéggal mu tok di xalaat yonent bi ne ko waw bu tuubé yalla jéggal ko ndax yalla waxon ne qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an aya bu bon wacce rek la hind ne way kon kay xaar ma dem tuubi luma yalla mo ne bakkar bo meuna def rek bo jéggalo yalla tuub su ko defé yalla jéggal la kon nit ki bu mu toll ci bakkar
bané man duma djéggalu yalla amna ben way jo xamné dafa rayon la nga xamné moy ñeen juroom ñeen fukki nit ak juroom ñent dafa ray juroom ñeen fukki nit ak juroom ñent mu dem ci ben serigne nako man dé dama bëgg tu waye nak rayna nit témir bu manki ben dal la ray waye dama bëgg tu ndax yalla dana mako djéggal serigne ba momi nako ah yow ko yalla dula ko djéggal juroom ñeen fukki nit ak juroom ñent nga ray len yalla dula djéggal muko munoko luma yalla duma ko djéggal kon xama ray la djékkalé la def ko muy témir mu ray serigne ba msd mu dal dina momit genn ñu ne ko amna benen way jo xamne dal mu ngi ci buit dekk ba so démé dal man na am boko waxé man na mu aw yoon wum la jaaral ba nga xamne man nga tu légui bam dématé di dem ba ci yoon wa rek afa muy ag mu dal di genn aduna dé bam dé malaaka yi ñomit malaaka safara diko xëccio malaaka aljanna diko xëccio légui ñu ne ki dafa amone yene ngi tuubi kon yalla dana ko jéggal ñe ñu ne dédét mom dé rayna téméri nit kon de yalla duko jéggal yalla ne len xol len nat len su ngeen naté fam jëm bu nekké né la ka dess mu ag mo gëna jégué fam bayé ko ngeen duko ko aljanna bu nekké na nak lu dess muy ag mo gëna bëri su boba ngeen dugal ko safara ñu xol lu dess muy ag pour fam doon toubé ji nek lu tuti ñu né ah kon kat ki fu tuti la kon malaka aljanna yi dal dikoy jël dugal ko fa nga xamne moy aljanna kon xola ci nga xamne rayna timeri bakkan waye yene bu sel rafet bugu tup delu ci yalla rek motax yalla jéggal ko kon deug deug nit ki fum tollu ci bakar bu mu wax ne man waratuma tup ndax yalla mom dotuma bal tubal ndax ku tup bakar yeb yalla jéggal lako motax yalla ne illa allazeena ludut nga xamne tabu tum nañ min baad salika gannaaw lolo waslahu tanu yewenal di jef nak buñ tuube ba pare nak dañu def jef ju bax nak waye do tuub ba pare rek ne katcha waaw fayna la naka yalla qafurun ajib balamu len rayimun ajib yaramnu len innal allazeena naka nga xamne kafaru weddi nañ hesa baad iimanim gannaaw bañ gëme musa sumasdadu top ñu dolli len kufran weddi moy gannaaw gañu weddi muhammad yow weddi nga isa te gëmon musa muhammad ñew nga weddi ko yalla ne ñu de lan tuqbala def nangu tawbatuhum sen tup ñu nak suñ tuube duma len nangu ndax ku weddi yonent bi jaru ngay tup loy tup sa tup kay moy nga dugg ci diina yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla ne wa ulaika ñun la gay hum ñom addaluna ñoy ñu reer ñu ñoo reer illa innal ladheena naka nga xamne kafaru weddi nañ wa ma tu tan de wa hum tan ñoom fekk bañuy de kuffarun way weddi lañ moy dañu nekk ci kever yalla ne ñuñu fa lay yuqbala defu nangu min ahadim ci kenn ci ñoom milul ardi lu fess suuf sahaban ci wurus yalla ne ñuñu donte dañu jëfoon jëf ju fess del ko suuf yep ñu def ci lu melni wurus diko jaamo tabax ay juma tabax jakka tabax hopital tabax iglise tabax dara tabax nangam ak lo meuna def te gemo yonnati bi sallallahu alayhi wasallam lola nga def yep haban mansuran lay don nen kess lay don motax yalla ne wo kep ko xamne da nga weddi yonnati bi de ca weddi goga kuku tubam jefum ju bax du ko jariñ dara motax fa lay yuqbal def nangu min adim kenn ci ñom milul ardi donte jeffon na lu toll ni fess ak suuf sahaban ci wurus yalla ne duma ko nangu de wala iftada donte jotto won na bi ca lola lol lepp mu def ko ci mbax na day jot bopam yalla ne duma ko nangu de ulaika ñoy la gay law ñel na len asabun bugal yalla ne ñu bugal bu metti mo len di xaar wama lahum te de ñom de wama lahum de di len ñel minan nasirina ku len di tere mbugalam yalla te ñoñu kenn du len tere yalla tere len mbugal amul kenn kuy ñew na yalla bal ko ndax lu taxone moy gëmut yonent bi motax amul kenn kuy dox digante mak safara kon yalla yalla may ñu xeri ñu top yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëm ko deggal ko nek ci ay ligalam baye ay terem allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatihi ma wa qawl qatil ma sawqana sil haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والإقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.